ubbi bi kàddu yu gàtt lay doon ne ndax mën naa am ubbi nañ ba pare di nuyu mbooloo mi jiital ci nuyoo bi soppeem xaritam wóllëreem royuwaayam sëriñam doomu sëriñ ne di am mbégte bu baax a baax ci dalal bii ñu la dalal ànd ak sëriñ bi ne di xam ni sëriñ bi tey dafay sagalaate rek waaye lépp mënoon na ko yor mais di leen xamal ni beneen affaire dafa feeñaat di leen wax ni kër gii lépp lu fi waaye bëgg boo fi ñëwee danga ko xam ne ñëwum tey jii ñu bari dañ ko ni woon doo ñëw fi mu ne dafa ànd ak loo xam ni tànkam mooy métti ne yàlla xam na ko barki démb lañu ko xotti tey mooy ñaareelu faj bi ne mënu ko woon teg ci suuf raxam mi ngi na de dafa waxoon ni ndax di nga mën a dem mu ne ko incha allah dafa daan dégg sëriñam saa boo waxee rek mu ne la incha allah mu ne ko incha allah bu jógee di mu jógee bay génn këram bant la yoroon di ko doxee oto bi gaare ci buntu kër bi ba mu dugg ci biir oto bi sànniwaat bant ba ci biir kër ne indiwaarewul bant bi di oto bi ñëwee ba mu wàcc fii ne yàlla xam na ni ndax bi gis ngeen ko mu soox ne gisu leen ko mu soox te soox bi mi ngi ko bàyyi kër bi mu wàccee ci oto bi fii dafa jóg dox te yàlla xam na ni tànk baa ngi nii tey la ñetteelu fan ci xott bi waaye ba mu ko tegee ci bunt bi mais wallahi te la ànd ak tan bu wér yëgatul benn métti yëgatul dara mais mi ngi nii di dox normal mais kon nag moo tax mu ne leen beneen kéemtaan fi ñëw te am na lu mu leen waxoon ne tey bari na leen beneen moo tax li magu sëriñam waxoon muy sëriñ Mansour Sy borom daara yi dafa waxoon ni ku bëgg dara ci dara ji te dara ji jaralu la dara doo am ci dara ji dara waaye ku bëgg ci dara ji dara dara ji jaral la dara doo am ci dara ji te loolu gis na ko ci moom kon nag gaañ dañu fonk suñu dëkk dañu fonk suñu tarix dañu fonk it suñu sëriñ waaye dañu fonk kër yi mais wax baa ngi bëgg suñu Abdourachab kàddu yooyu rek laa doon indi doon fàttali oustaz Babacar Ndiaye yi nii ñoo ànd ñëw yaa ka jox micro ne ko nga waxtaan waykat yaa ngoog benn ci doomam bi nga xam ni sëriñ bi moo tegoon loxoom ci bopp bi ne ko di nga way sëriñ Abdou Aziz mii moo ko feddali fii kon nag bismillah mais fale yamale kat